yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Anas ibnu Malikin xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali. Anas moo nekkoon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee na liggéeyal naa yonent bi lu ëpp fukki at. yonent bi musuma wax li nga def ni lu tax nga def ko wala li nga def lu tax defoo ko maanaam yonent bi du critiquer dara macha allah sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Anas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur ala fazuruha li annaha tuzakkirukum almawt. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen saxaaba yi man maa leen tere woon ziyaare bàmmeel yi parce que boobu islam moo ngi doog a bees ci seen xol yi. shirk dañagut mu tere leen te lu mel noonu bëri na lool mbir yoo xam ne yonent bi dafa leen ko tere woon depuis ca njëlbeen ba ginnaaw gi mu daganaat lu mel ni waat ci kudul yàlla ay xadis yu bëri rot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp ku waat ci kudul yàlla da ngaa bokkaale te pourtant yeneen xadis ñëw na ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waatee kudul yàlla gis nañ ko tamit ci Aboubacar as-Siddiq muy waatee kudul yàlla yooyu dafa nekkoon ci cosaan la ya ko yonent bi doon tere lu mel ni dem ziyaara ji bàmmeel waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man maa leen doon tere ziyaare bàmmeel yi dee leen ko ziyaara ndax daf leen di fàttali yawmal qiyaama donc nañ ci bàyyi xel bëri na nit ñoo xamante ne daanaka duñu dem ci bàmmeel yi duñ dem ci ñaanal leen ak ci xool ci tërin wu doy waar woowu noonu ñu fa tëddee waaye bokk na ci loo xamante ne dafay fàttali nit ki yawmal qiyaama fàttali ko dee mooy muy dem ci bàmmeel yi di leen ziyaara di leen ñaanalaale itam waaye dafay nooyal xol képp koo xamante ne sa xol dafa bon da ngaa tàng da ngay gaaw a mer da ngay def dara léegi-léegi nga rëccu ko dégg nga xol bi daal xam nga ne sa xol lewetut nooyut maa ngi lay dénk del bëril di dem di ziyaara ji bàmmeel yi lu am solo la ci faj xolu doomu aadama ñi jiitu yàlla neen yàlla yërëm ñi fi des yàlla nañu yàlla may fan wu gudd ak wér te bu ñuy dem ñu dem bés bi gën ci suñuy bés te tase ngërmaande yàlla ñu ngi fàttali ñëpp daara vacances bi nga xamante ne ren ñoo ngi ko war a tàmbali le 1er juillet jusqu'au 25 septembre fii ci Thiès quartier Mbourde à partir de 5 ans la ñuy jël ba 15 ans pour internat bi bu dee du internat nag amul âge défini lu dul à partir de 5 ans jëm infini képp koo xamante ne intéressé na la ci jàngale bu riche bi ñu fay def mën nga ñoo contacter ci numéro bii nii yàlla na yàlla defal fathu defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillahi indallah